Siweul.net seen site internet bi ngeen taamu mooy am mbégte ci di leen jox xibaar yu wér te woo. jéye ju doy waar moo xew tey jii fii ci Touba quartier Madiyana Mbaria soxna suy wuyoo ci turu Khady Seye toll woon ci ñaar fukki at ak juróom-ñaar am ñaari tuut tànk la Cheikhouna Ndiaye faat. bu ñu sukkandikoo ci Serigne Fallou Ndiaye di nijaay ci soxna si ñu faat moo ngi ñuy xamal ne ci anam bu yéeme lañu ko faatee ginnaaw bi nga xamee ne daf ko doon sàkk mu bañ. man bi ma ñëw fekk naa ko faatu bi mu tëdd fii tiim naa ko nag ba xool ko koo doon sàkku moo tax mu rey ko ndax boo gisee xale bi ci boppam kilot la sol ay yére. ki faatu sol ay yére. kon te jigéen bu soliti yére ñu rey ko man la may foog mooy da ko doon sàkku munu ko xëy na mu yaakaar ne bu réussir dana feeñ mu ne naa ko rey. ki ñu rey ay atam nag moom xam naa duma ko teewlu ma ko à 26 27 ans teewlu ma ko ay xale la ndax ñaata doom la magun yaakaar naa ñaari doom la magun ñaari doom la magun ki ko yor sax xale la waxutuma la ak moom. xale bu góor bi Cheikhouna ñoo bokkoon dëkk ci kër gi moo xale bu jigéen bi soxna Khady Seye yàlla dogal mel na ni li ñu xam mooy da ko doon sakku du ko def yëfi saay-saay loolu mooy lam yàlla suma dogal na xañ na soxna Khady mayu ko loolu ci boppam ma taay ko jam ko paaka faat ko loolu kon jërul rappelé jërul leeralaat. ñu ngi ñuy xamal ne Cheikhouna Ndiaye mi faat soxna si di Khady Seye locataire la woon ci biir kër gi moom ak yaayam ak magam bu góor bi jéey ji amee sax magam bu góor boobu moo gaaw woo police. ki jam dafay loué. ci kër gi dafa loué ci kër gi. ñoo bokk kër gi ñoom ñaar. kër gi dafay loué woon kër gi maanaam ni mu demee maanaam ñaara ko séq maanaam seen borom kër dafa nelaw. bi nga xëy seen borom kër nelaw nag ñaar ñi ko seex kenn ki nekku fi kii fi nekku nag moo luye woon wàllam loolu moo tax ñu luye fi koo fii luye nag moo def lii tey am mi ngi fi woon fa même ndax yaakaar naa magam mi ngi fi woon ak yaayam créé yaayam man tur sax xamu ko yaayam it dégg naa ñu ne daw na xamu mag gi it moo woote police dégg naa ndax mag gi bi mu amee dafa gaaw tëj ko ci biir avant nit ñi di ko dégg mu woo police ndax nun bi ñi gën a sës bi ñu yegg si fekk nañ police police lañ ko jëkk a yëg fekk nañ fi police xam nga loolu. nun ko jàngate mooy dëkk bi amul sécurité puisque police deful dawaaram te kenn koo fi jàpp ku ne nga rey nit léegi boo ko jëlee yóbbu ñu andi la ci jafe-jafe bu agresseur di ko rey la ci sa kër boo ko laaloon police ne lu tax nga di ko def kooku nag ban loi la. kon police déjà mel na ne kon ñoo dooleel wuyu yi. waaw kon lan ngeen. ginnaaw bi jéye ji amee nag police egsi na fa ngir def liggéeyam waaye mbooloo mi daf leen a ëpp doole ba tax na jàppante nañu fa ak ñoom jàppante bu doy waar. takk der yi bañ ñëwee dañ doon sowe biñ ñëwee nag ñoom it dañoo ñëw. biñ ñëwee ba nga xëyee commencé nañ di jël xale bi. xëy na xale yi ñoom it am nañ aw naqar. mais nag biñ demee ba di ko jël di leen da ngeen arrière di leen dàq. am ci ñooñ joon lañ leen a dóor. biñ gisee ñuy dóor nag la xale yi nag jël seen ñoom it seen i ay xeer. sànni leen dóor loolu moom man xam nga gis ngeen ma sax war ngeen maa xool bi may wax ak police yi ndax dem naa ba tàggoog sama sago ndax ne leen ne c'est pas normal ngeen di dóor kenn. parce que nit bu nekkee ci naqar yow li nga war mooy nga defal ko xam ni kii dafa nekk ci naqar nekkut ak sagoom parce que lii du guerre quoi bisu naqar la. kon ñoom dóor yi mënoon na ñàkk ndax tey boo gisee gars yi réagir rek parce que dóor yi ñu dóoree moo tax ñu sànni xeer di réagir mais wax dëgg yàlla ñun bëgguñu ko mu demee nii daal suñu sañoon ñoom dañuy ñëw tekk ak tey ñu def seen liggéey calmement lii bañ a xew. askan wa dëkkee ca Touba Madiyana Mbaar yi ñoo ngi ñaawlu ñàkk kaaraange gi nga xam ne moom la ñu fay dund. ba tax na ñoo ngi sàkku ci autorité yi ngir ñu taxaw ci lu ko may ñoom danañ ko saafara seen bopp. amul kaaraange koñ bi boo génnee sax ne Madiyana rek wala Mbaare rek da lay xoolaat am na heure yoo xam ne ñoo ko fay dox diggante garas daal mu bu marax jotee timis diggante gee timis pour nga jàll problème lay doon. koñ bi mooy léegi lu amati ci koñ bi danañ taxaw jëflante ko ak ñi ko fi def ba mu jeex takk négatuñu ci kenn gannaaw boo demee ci yoon ëllëg ki ci biir ñu bàyyi ko muy black. kooku moom mënatul ko doy nañ sëkk ci agresseurs yi ak ñi nga xamee ne dañuy tëddee doomu jàmbur yi di sàcc dëkk ci kër yi di leen ubbi
loolu doyal leen ci sëkk. loolu yàgg na ci koñ bi wala. loolu yàgg na ci koñ bi. est-ce que bi mu amee ba léegi joytu ngeen ko kenn. bi mu amee ba léegi mënuñoo am benn média boo nga xam ne mën nañ ko faa joytu di ko wax rek la ñu mën léegi bu ñu waxee itam te ñi war a fajuñu du sotti. barki démb la sàcc sama tool mi. fii ci koñ bi ci koñ baaw ke ko sàcc ci koñ bi la dëkk sàcc bi ñu ngi ko war gisaguñu ko ba léegi nii Habib bu Jóob la tudd ci koñ bi la dëkk sama tool sàcc Mercedes maa ko jox mu jël ko dem jaay oto bi yàlla def taw feex sama alal la feeñ na kon ma lay xamal ne li ngeen bëgg a leer mu leer mooy koñ bi amul kaaraange. fanweeri minute ginnaaw bi nga xamee ne ji am na ci la sapeur pompier jëlee koorub kii di soxna Khady Seye yóbbu ko waaye ki nga xam ne moo ko faat di Cheikhouna Ndiaye yoon daf ko daal di teg loxo. Siweul.net seen site internet bi ngeen taamu mooy am mbégte ci di leen jox xibaar yu wér te woo